وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قضائي لا إله إلا الله. وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قضائي لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله لا إله إلا برهامي شمس الدين جلالا جلالا جمالا كمالا سنقرب شمس الدين جلالا. والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره المقدار العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماني نيو ني انتروجي Balqis ak ñi mu ànd ak yëpp di leen sant di leen gërëm waaye di leen masawu coono ci bés bi nga xam ne waaye coono bànneex la parce que bési Mawlana Cheikh Ibrahim coono amu ci. di fàttaliku rek ni mu ko waxee woon ci risalaam ba di doomam xalifa am alhaji Abdullah al Kabir mu ne ko effacé leen baati coono seen dictionnaire. kon ki waxoon wax jooju tey bésam lañ ñëw muy Mawlana Cheikh Ibrahim ci dëkk bi nga xam ne moom la yàlla daal di wax waxam jooju nashaatu tahiran ma qultuhu faxran bal na taqtu shakira. mu ne damaa juddu nekk koo xam ne damaa laab waaye waxuma ko ngir puukarewu de dama ko wax ngir sante ko yàlla. góor googu boo koy tudd rek sa xel dafay daj waykat ba halafati zamanu la yatiyanna bi mislihi kazabat yaminuki ya zamanu fa kafiri. mu ne jamono waat na ne dana indi ku mel ni kii waaye mu daal di tontuwaat jamono ne ko kafaaraal te nga xam ne ku mel ni kii du amati muy Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. moom Cheikh Ibrahima mi ngi judd woon ci le 15 rajab ci weeri arab yëpp booy xool moo ci weer bi nga xam ne rajabul fardi lañ koy tuddee mooy ne moom kenn la rajabul fardi dafa wéet. kon Cheikh Ibrahim moom mooy ki nga xam ne moom it dafa wéet ci jamonoom ci lan ci xam-xamam ci lan ci màggaayam waaye ci lan ci teral gi ko yàlla teral ci mbooleem alam bi. dégg naa ci wax ne baayam alhaji Abdullah al Kabir ñaanaloon ne ko daal di koy wax ne ko fépp fu xaalis àgg rek sa tur bi dana fa àgg te xaalis moom alam bi ñëpp ko xam. kon Cheikh Ibrahima radiallahu anhu amul fenn fooy dem ci alam bi te déggoo fa turam radiallahu anhu waaye mu indil ñi li nga xam ne moom mooy fayda boobu it ñaanoon na ci ñaanam ga ne dana wër àddina bi te amul arda dana matal suuf gi te ba tey jii ni amul fenn fooy dem ci alam bi te duddoo ko fa. kon tey ñi ngi màggal juddu ki jara màggal
muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu sëriñ la boo xam ne masuñu affiché kanamam. affiche bi mu lay defal moom mooy yonent bi wala Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu ànd ak nag mat na mbooleem melakaanam, mat na mbooleem sëriñ, comme ni ko Seydi Ali Cissé radiallahu anhu waxee rek ne huwa cheikhu bi jamii maratibihi, sëriñ la ci mbooleem martaba yëpp. kon kii moom moo yelloo lii, moo yelloo coono ji nga xam ne nit ñi daj nañ ko. booy ñëw ci yoon bi da nga romb ay nit ci naaj bi tàngoor bi nga xam ne ñii mahabba lañ ñëwee ngir màggal juddug Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. mahabba boobu la Cheikh Ibrahima tul bëggoon mooy mahabbatu sadiqa, waaye ñu si bëri di ay shabab di ay jeune sama xel dem ci waxi baay ji ma waxoon ne dafa soxla ndaw ñi nga xam ne musaxafiina, ñi nga xam ne dañoo am culture, ñi nga xam ne ashaabul himamil aliya, ñi nga xam ne seen bëgg-bëgg dafa kawe, waaye zawil axlaaqil hamida, ñi nga xam ne seen jikko tamit dafa rafet. boo xoolee jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo fi ëpp loolu lañ taxawee, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo waraloon tukki bàyyi bam naan alawtul bihaar zaxirati wa innani alawtul qura wal mudun bal hal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala. mel ni kon jil jadid boobu noonu Mawlana Cheikh Ibrahima doon wax moom mooy jil bi nga xam ne tey ñoom ñoo taxaw ngir màggal juddoom mooy radiallahu anhu. waaye gannaaw loolu yëpp bi mu demee ba ne moom jil boobu la soxla amut foofu, waaye daifun alilun shaibun mutahammisun yansura diinan la yuridu qitaala. mi ngi feebar, mi ngi màggat, waaye ànd ak lépp mi ngi gën a am kàttan ngir lan, ngir tasaare diina ji, diina joo xam ne tamit soxlawut xeex. waaye mi ngi mel ni mi ngi tontu téere boobu ñu naan istisaaqu tashfir, ñi nga wax ne intashara al islaam bi haddi sayf, ñu ne islam dafa tasaaroo ci ay jaase, waaye bàyyi mel ni dafa leen tontu ne leen yansura diinan laa yuridu qitaala. diina ji jarut xeex, jarut dara, waaye moom Cheikh Ibrahim tasaare na ko ci lu dul xeex, waaye forcé wut kenn it. yàlla sax ci boppam ba muy wax yonent bi daf ne ko dañ laa sant rek, jarul ngay forcé kenn, lasta alayhim bi musaytir. waxaat ko feneen ne ko illa man ikraha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. kon diina ji amut forcé, amul dara. Cheikh Ibrahim dafa ñëw tee ko comme ni ko suñu borom santaane, wër àddina bi yëpp, képp kum dajee rek dugal na la ci tamali bi muy tukki ci Gaana. mu ne mi ngi nettali ci xasidaam yi mu ne moom bi mu dëppaatee rek dafa fekk seen shiar ci wolof moom mooy liñ leen di xàmmee di baatu laa ilaha illa allah. mu daal di feddali waxam jooju fa qultu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu al ilah qaalaha al kuffaaru wal majus wal umara fa taabat nufuusu. kon moom léppam ci lii la ko doxee, dundam gépp lii la jàngale xamle ñu yar timit ñëpp mu yar leen ci lii. waaye ñu nit ñëw nañ ngir fekkee si bés bii ni nga xam ne bési teraanga la. bési Cheikh Ibrahim ku ko ñëw bési teraanga la, bési yaakaar la it. yaakaar yu bëri nañ, ñëw nañ indi yaakaar yu bëri, waaye tamit bési kóolute la. kóol nañ ne liñ fi indi yëpp yàlla dana ko def, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit dëgg-dëgg moom mooy koo xam ne dafay ñaan yàlla am yaakaar ne li nga ñaan nangu na. waxuma la nag nga ñëw si buntu koo xam ne moom def na la inna allazina xadamuni naalu muraadahum. waxu la da nga am de, waaye am nga ba pare la wax saadatan wa maalu. da nga am texe àddina ak àllaaxira, waaye tamit teg si alal. waaye ñi wax la si alquran booy xool lim minal jinn alif lam ba minal jinnati wan naas, baatab saada benn yoon la fa ñëw, muy wa amma allazina saidu fa fil janna. foofu yàlla mi ngi ko dig ñi nga xam ne texe nañ ci aljana, waaye Cheikh Ibrahim ñëw dig ko ki nga xam ne xidmaal na ko ci kaw suuf fii nii. ñi ngi gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo waral jotaay bii nii, di leen ñaanal yàlla yéen it di dénk ndaw yi ñu taxaw taxawaay bu rafet, xam ne seen sëriñ, seen buntu ci yàlla, seen lépp moom moo aye, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Tayba bi wax naa ko léegi moom mooy dëkk bi nga xam ne moom la yàlla cëralee Mawlana Cheikh Ibrahim juddoo fi, muy dëkk bu tedd. Cheikh Ibrahim nit la ko xam ne fépp fu mu teg tànkam rek alhamdulilah dafay tedd, waxuma laa nag fi nga xam ne fa la juddoo. di dénk ndaw yi ne ñu góorgóorlu def itte ba roy ki nga xam ne moom mooy borom bés bii nii. buñ mel ni buñu leeree duñ mel ni moom sax ñu roy ko ngir niru ko, ni ko wéykat bi waxee, royal nit ki même sax boo meloon ni moom nga niru la ko. ku la xool xam na yow
jëfe ni Cheikh Ibrahim ngay jëfee ku la xool xam ne yow doxinam ngay doxee ku la xool xam ne yow waxinam ngay waxee foo làmb gis muy Cheikh Ibrahim foo xool gis muy moom foo yurndu tamit gis muy moom su boobaa nga nekk di moom radiyallahu anhu. yàlla defal ñi tawfiq yàlla suturaal ñi yàlla may ñi wér bañ mën di koy teewee waxtu bu nekk lii teraanga la waaye du teraanga àddina rek teraanga àddina la ak àllaaxira waaye di ñaanal équipe bi yàlla defal leen seen càkkutéef lu kawe seen njortu ñoo xam nañ bëgg yàlla leen ko yàlla defal yàlla fay leen seen coona waaye coono gi nañ leen di bàyyi borom bés bii nii moom mooy fayal boppam te amul sikk na fay na ko yàlla barkeel leen lépp lu ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla na ko yàlla defal waaye di ñaanal gan yi nga xam ne ñoom la ànd jugee ba Medina Baye ñëw tamit ngeen màggal bés bii nii radiyallahu anhu yàlla may ñi ñu mën di ko teewee ay ati at amul sikk na lii mbëggeel la rek ci Baye radiyallahu anhu waaye nag moom moo ñu ko nàmpatalee te nit ki li nga nàmp moom ngay gàll moo tax moo waral bés bi tàngoor bi métti ñu ñëw ngir nokki ci jaww ji nga xam ne Cheikh Ibrahim juddoo na ci loolu rek doy nañu àddina ak alaaxira wa ma zalika ala allahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh